أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصليا يا ربي ألف مرة على ابن عبد الله نجل مرة وصليا يا ربي ألف مرة على ابن عبد الله نجل مرة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki waa daaraay liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar seen mbokkum taalibe Ahmad Dame Sylla nu fas yéene dikkaat ci liggéey bi ñu defal Cheikh Ibrahima Fall te jaare ko ci salaatu ala nabi muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. tey nu fas yéene ànd ak yéen jotaay bu am solo boo xam ne képp ko xam ne rek bëgg naa jariñu bu ko digloo dana ci jariñoo. mu mel ni nag kon soxna Jaara li nga ñu laaj mooy li nga wax mooy ñu dolliwaat mbokki taalibe yi ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. nga laaj ma ana lan ngay baaxewaat mbokki taalibe yi ci njariñal julli jun sansam ngir mu mën a nekk ab soññee ci ñoom. salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ay njariñam bu fekkonte ne nit ak jinne ak malaayika ñépp danoo maase bëgg a wax njariñal salaatu ala nabi ak malaayika yeeg yépp bépp lu yàlla bind wax na ne ceeraat ba maanaam boo ko xaajaat ko sax dunte mën a indi lu toll ni sara nga xam ne kon li ñuy wax yépp du dara ndax yàlla moom dara rëy fi moom waaw suñ borom subhaanahu wa taala kon yaakaar naa kon salaatu ala nabi kon loolu firndeel na ne njariñ yi nekk na lu rëy lool sax moom salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. waaw mu nekk loo xamante ni boo doon xool ay njariñam du jeex. bokk na ci mooy maanaam soo ko defee julli gi yàlla di julli ci yow ak malaayika yi loolu dafa nekk lu rëy rëy boo nee sallallahu ala muhammad rek suñ borom yebal ci malaayika yu bare bare ñu lay jéggulu ak yéen sax ne ni ku julli ci man benn yoon suñ borom yebal juróom-ñaar junniy malaayika ñu lay jéggulul say bàkkaar fa sa borom. ay yàlla jéggalal diw doomu diw ak diw jéggal ko yow suñ borom subhaanahu wa taala di la tinul ñoom malaayika yooyu. waaye li ci gën a doy waar mooy saa boo julli ci sansam ñu yëkkatil la ci fukki daraja te waxi yéntu sansam hadis yu wér la damaa jaarut ci baati arab yi ngir waxtaan yi gën a gàtt. tey dana la ci bindal tamit dana ci bindal fukki daraja waaw dana la ko ci bindal yëkkatil la ci fukki daraja waaw. te it li ci gën a doy waar mooy nangu gi yàlla di nangu sa ñaan salaatu ala nabi dafa nekk lu nangu. kuy doxal salaatu ala nabi suñ borom subhaanahu wa taala daf lay defal nga nekk nitu ijaaba boole ñaan suñ borom yàlla def ko. maanaam yonent bi saa salaam dane fekkente ne da ngay ñaan suñ borom tàmbalee ko ak salaatu ca kanam tëje ko salaatu sunu borom subhaanahu wa taala dafay nangu salaatu ga ca kanam boroon ñaan ne bismillaahi rahmaani rahiim ne sallallahu ala muhammad suñ borom dafay nangu sallallahu alayhi wa sallam nangu na ba noppi julli ci saa salaam ñaan bi moo ne ci digg bi nga tëjewaat ko salaatu ala nabi nee na nag suñ borom day nangu bu njëkk ga nangu bu mujj gi bu ko fee ñaan gi ne ci digg bi nag sunu borom du ko delloo daf koy nangu. kon salaatu ala nabi bëgg yàlla defal la ijaaba booy ñaan na nga jiital julli ci saa salaam. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne maanaam dafay waral rammum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëllëg te wax na ne ñi ëpp ab wàccuwaay ëllëg fa man mooy ñi ëppoon lu ñuy julli ci man. day tax na yàlla wuññil la njàqare saa boo jullee ci saa salaam boo nee sallallahu ala muhammad ak salaatu bu mën a doon damaa jël exemple sallallahu ala muhammad maanaam sawara dana la sori lu bare waaw sawara daf lay daw daf lay ragal dana la sore ndoxu juróom-ñett fukki at 80 ans yoo doon ndox sawara noonu la lay soree maanaam ndax ragal bi mu lay ragal moo tax kuy julli ci saa lu bari seytaane da lay ragal noonu la sawara di ragal waaw ndax jaamu yàlla bi yàlla di digal la ñu koy lakk ñu ko mooy waaye kii julli ci sax kooko jombante naa nekk ku ñu mooy ku ñu buggal. ëllëg tamit ñi julli ci saa salaam seeni tànk yi dafay dëgër
ban mën a jéggi siraat. am na ñoom siraat lu sew la dañ ci dox ba yàgg ñu tàbbi ci kàmbug sawara ci xuru sawara. waaye nag ki nga xam ne day julli ci yonent bi saa salaam kooku siraat kooku yàlla koy musal ci la koy may mu dëgër ba mu mën a jéggi siraat nga xam ne dafa juróom fukki junni at la waaw maam nga mën a day wax nga mën a jéggi siraat te nee na taxawaayu bis pénc am na ñu ne juróom fukki junni at dana ko mat taxawaayu bis pénc suñ borom dana la dimbalewu musal la ci walla moom la Sëñ Saam di wax na am na ñoo xam ne julli ñaar rakka moo gën a yomb ci ñoom ñoo gën a metti ci ñoom ëllëg taxawaay ba la muy yàgg du mu ko yëg kuy julli ci sasaan yàlla defal la doon. kon mbokk yi nan góorgóorluwaat ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. ñaareel ba mooy soxna Jaara nga laaj ma lu am solo muy ndogu yi nga xam ne mooy ndogu yi Cheikh Ibrahima Fall yi nu koy defal ak ku ci bëgg a barkeelu foo ciy jaar. yàlla dogal nun nii nga xam ne ñooy jàngale salaatu ala nabi fu mu toll ngir ngeen ciy jariñu ñu ngi nekk ci Cheikh Ibra Fall mooy suñu wasila du suñu lépp nu jaare ko ci buntub Sëñ Ablaye Fall Ndar tey mu mel ni kon ñu fas yéene rek waxtaane tuuti rek ci ndogu yooyu nga xam ne mooy ndogu yi maam Cheikh Ibra Fall. ndogu yi Cheikh Ibrahima Fall la ko Sëriñ Tuubaa joxoon ndigal li woo ko ba mu ñëw ànd ak Sëñ Yaaram Mbay Cheikh Ibra Fall bu Sëñ Tuubaa leen wax sax du xam lu muy wax maanaam ndax gëm Sëñ Tuubaa day pare di ko laaj ci waat bi génne mu ne ko yaaram ana du Sëñ Bàmba wax mu ne ko Sëñ Bàmba nee na dafa am ay gan gum fonk bëgg ñu teerul ko ban génne ba ko Sëñ Yaaram Mbay waxee loolu Cheikh Ibra Fall ne ko ana dan ngeen foog gan ñi maanaam kan ngeen ko foog ñii di wax nangam ak nangam diw la nangam. Cheikh Ibrahima Fall daan ne Sëñ Bàmba weeru koor lay wax weeru koor waaw weeru koor waaw nga xam ne kon koor dafa nekk lu yéeme. nee na keroog la wax ne bindal ndab Sëñ Yaaram Mbay bind ndab mu ne ndab dabe ku bëgg a dab góor ñi da ngay joxe ndab waaw. ndogu it wax na ne bis bu yàlla sàkk moom bii benn bisam bu nekk weeru koor lay taxawe ba mat sëkk mbokk yi te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne leel benn jullit benn tibb rek bu jëm ci biiru benn jullit am leel benn jullit afdalu min binaa'i alfi jaamihi moo gën tabax junniy juma mbokk yi junniy juma loolu mooy yoonu Cheikh Ibrahima Fall Abou Rijaalullahi. Baye Njaga Jóob dafa wax ne jëlee na ci Baye Cheikh Ndaw julli ko ndax Baye Fall yi duñ julli waaye julli te ba si korte leen koy faral di julli fii ci njaareem fi Cheikh Ibra Fall jàkka jooju nga xam ne wax na ne Sëñ Tuubaa ko doon ak tànkam mu ngi nekk fi njaareem mooy jàkkaalu kër Sëñ Mourou Ablaye Fall Ndar kër si Ablaye Fall Ndar moo xam ne fa la Cheikh Ibra Fall njëkkoon a dëkk Medina xam ne mu ko tuddee Medinatul Munawwara penc ma mu tuddee ko penc ma fële ñu tuddee ko Makka mooy fi Sëñ Cheikh Ndigal nekk tey ci njaareem nga xam ne moo fa dëkke moo ko féetewoo. nee na bi ñi jullee ba noppi nag nee na Baye Cheikh Ndaw jóg ne Serif Assane Fall yow mii da daa am kàddu yu ma bëgg a wax bëgg ngeen ñëpp ngeen teewlu ko. ne daan ne am na ñuy julli ci yéen di wuyoo Cheikh Ibra am ñoo xam ne dañoo bokk fi man mii di julli tey wuyoo Fall am na kër diw ci bunti kër Cheikh Ibra yi te dama ànd ak Cheikh Ibra mu wax loo xam ne danaa ko wax tey ñëpp dégg ko Baye Njaga Jóob ne nag keroog la xam ne Sëñ Baye Cheikh Ndaw mu bari sañ-sañ nee na mu ne Cheikh Ibra Fall moom woo ba mu wuyu ko mu ne ma Cheikh Ndaw ma ne ko Fall mu ne néew ma kenn bu mu julli bu mu woor maanaam Cheikh Ibra Fall terewu kenn waaye yàlla saa borom moom ba mu wuyu ko mu ne ma amee lu ma la borob julli ak borob koor yaa ko àndal boo leen ko defee du ma leen ko fay. nee na keroog la ko suñu borom ne ko bankal sa baaraam bu bank mu ne ko liggéey gën jàng joxe sa alal ci yoonu yàlla moo gën julli maandu moo gën koor te koor lii lay jàngale ak maandu ndax ku woor ba ngoon jot nga jëw wax lu amut tooñub jàmbur maa nga woor na ci derub jàmbur kooku amut koor
waaye joxe moom dana wax ne boo jëloon gis sax suñu borom dala koy fay comme ni salaatu ala nabi amee doole jooju noonu la joxe ci yoonu yàlla amee doole jooju. loolu mooy yoonu Baay Faal dafa waxoon ne na ngeen muñ doom lu ne di ngeen ko gis sa kanam mooy ñiy wuyoo Cheikh Ibra ak di waxal Cheikh Fall lu nekk ñu ci bari sax seerug Baay Faal lu yorut mën a doom da ngeen dégg lu nekk daane ba may ñëw daar dunyaa de maa ñaanoon sama borom nekku lan moo gën a gaaw a àggale ab jaam mujj jamono ci yàlla mu ne ma ñaar muy nangu tuuma ju dul dëgg ak joxe ñam tuuma joo xam ne du dëgg ak joxe ñam tey jii bu nit taxawoon fee damay jàngale rek naan sàngara mel nu ko neex tuxu yàmbaam ba tàng am yenn melokaan yi ñu ne xoola Baay Faal bi waaw léegi su ne xool Baay Faal bi rek kon bu ne Baay Faal yi rek kon mboolem ko di Baay Faal rek am nga bonus foofa ca tooñ ngeen la tooñ am nga fa tuyaaba maanaam moo tax mu ne nangu tuuma ju dëgg ñaar bi mooy joxe ñam te diggante Baqara ba Naas sunu borom maanaam fenn la ci wax ne lii boo ko defee may la am àjjana yenn ci des yëpp baax na mën na laa may àjjana waaye yàlla néewut boo ko defee am àjjana déedéet lenn la wax ne ku ko def mu tàbbal àjjana moom suñu borom subhaanahu wa taala inna Allaaha ashtara minal mu'miniina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna suñ borom dane njëgu àjjana li mu koy jaayee mooy seen bakkan yii ak seen alal yii moom lay jaayanteeg loolu lim la koy fayee mooy àjjana waaw jébbal sa bopp te jëmmi yàlla tax jël sa alal jébbal yàlla ak sa jëmm lépp jox suñ borom subhaanahu wa taala te loolu boo xoolee jamono ji ñu toll Baay Faal yi képp ñoo ko ëpp lu ñu doxee daanaka ñoo koy doxee carrément waaw ku dégg la Sëñ Muntaxa wax rek war ngaa góorgóorluwaat ci Cheikh Ibra Fall dane Baay Faal lu mën a doon te dëgg moom a gën a sama jëmu jëkk kon ne gis na moom fi mu teg Cheikh Ibrahima Fall bari jàll la mbokk yi kon nanu góorgóorluwaat bu baax a baax a baax a baax a baax kon nag ci loolu laay profito soxna Jaara comme ni nga ko waxee di leen wax ne leen man mii di wax ak yéen di jàngale fu ma toll waxoon naa ko daaw dinaa ko waxaat ren képp koo xam ne yaa ngi jariñu ci vidéo yi may def te mu jaral la nga xam ne laajuma ci dara soxlawuma ci pay kenn du ma ci pay awma ci dara gañewuma ci dara du sakku ci rek liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall moomu ñuy liggéeyal nag képp koo xam ne liggéey bi wóor na ne yaa ngi ciy jariñu ci li ñuy wax ci salaatu ala nabi yaa ngi ciy dolleku soo déggee sama kàddu maa ngi sàkku ndogo yi nga xam ne dama koy faral di yóbbu ca kër si Ablaye Fall Ndar mbokki taalibe yi maa ngi sàkku ku ci mën a tàbbal sa dërëm nga def ko xeebu ñu yéemuñu bu ñu yëkkati woon milliard jox ma ko nawuma ko waaye xeebu ma ko tamit bu ñu yëkkatee it ab junni jox ma ko wala 1000 francs wala nangam ba lu mën a doon loola tamit xeebuñu ko lu rëy la fa ñun ñi ngi sàkku daal numéro bii ñuy affiché ci kanam vidéo bi ko xool di nga ko gis ci image yi muy 77 307 32 50 képp kuñ ci envoyé ci Orange Money wala Wave la nga ñu envoyé dana dem mbokki taalibe bi liggéey bi nag dinaa leeral maa leen si jiitu man mii di ko wax at mu jot yàgg nañ koo def te booba vidéo yi sax ñuy def nii daanaka yaatoo woon ni te mosu ko ci jàllale li tax ñu koy jàllale it bëgg jaam ñi jariñu ndax man ñi may jariñ ci salaatu ala nabi bëgg naa tamit ñu jariñ ci Cheikh Ibrahima Fall liggéeyal Cheikh Ibrahima te lépp lu dugg sama loxo it dana dem ci Cheikh Fall nuy sàkku bëgg nañ tey ren incha allahu rabbi ñun liñ jot a dajaleel suñu bopp ak li ma nit ñi envoyé ñu mën ci am njëgu nag jébbal ko Cheikh Ibrahima Fall nag bi nag maa ngi sàkku képp koo xamante ni maanaam li ñuy laaj ci yëkkati nga sa alal sa dërëm lu toll ni dërëm def ko ci billaahi wallaahi wa taala maa ngi jàkkaarloog xasida yi Sëñ Tuubaa yi te nekkoon ci salaatu ala nabi yow xawma kur jariñu ci yéntu sansalam wala kur jariñ ci xiir waaye da nga jariñu insha allah rabbi te da nga yokk ba yëg ko ci sa diggante ak sa borom ci sa àdduna te képp koo xamante ni yëkkati na ab dërëmam def ko ci na seet la ko gën a jafe moo xam ku sàkkuy kayit la moo xam koo xam dafa bëgg a tukki moo xam koo xam ne am na li mu bëgg waaye dafa bëgg ay garaat yu gën a yokk
na ci dugal dërëmam envoyé ko ci numéro bii te fas ci yéene la mu bëgg Seera Fall dana ko jox. laajuma lu jëm ci sama bopp mosuma ne laaj ne leen nan ma jox nangam wala nangam waaye lii dafa jëm ci liggéey Seera Fall bi. kon képp koo xam ne rek vidéo yi may def nii neex na la te yaa ngi tey jariñu te sama mbég sa mbég la maa ngi sàkku liggéey bi ñu defal Seera Fall nga dugal ci sa alal mu gën a nekk luy jëm te kanam incha allah rabbi nu ngi tubaat bu baax tey jéggalu soxna Jaar.